alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. boo ko déggee xam ne dafa boole bëri xam-xam ak am fit sëñ maa yi noonu lay doxale sëñ maa yi noonu lay doxale saa boo déggee kàddoom rek da ngay yëg ci biir xam-xamam yëg ci biir fitam yëg ci biir ak dëggoom kàddu yi jamono yi weesu génn na ay kàddu yoo xam ne man de li ma ko doon naw yëpp kàddoom yi nag moom kàddoom yooyu am na benn ci man lool fees na ci man lool ndax fi ne man maa ngi doon xalaat sax jamono yëpp damaa wérul waaye sëñ maa yi maa ngi ko bëggoon a siyaare xam naa ne bu ma yàlla dimbalee bu fekkee jiituwul sa yendu si fii maa ngi gërëm suñu mbokku Cheikh Abdou Karim Mbacké Aboul Makarim ci wax yu jekk yoo xam ne wax na ko vraiment jëmale ko ci man waaye xam naa mbaax bu nekk ci moom rek la moom ci lay jëfandikoo ñun tamit ñu ngi koy gërëm ñu ngi ñaan yàlla may ko jàmm yëkkati ko dafa ci yaramam yal na yàlla seddal yaramam yal na yàlla yëkkati ko naka noonu tam ñu ngi gërëm xalifa Murit Cheikh Mountakha Mbacké moom tamit vraiment ci koor yi yónnee na fi ay teraanga pour dimbalante ko mbokki jullitam kooku itam ñu ngi koy ci gërëm di ñaan yàlla dëgëral yaramam yal na yàlla taxawu ko yal na yàlla barkeel seen liggéey barkeel suñu liggéey ñun ñëpp jaay rasulillah